ginnaaw loolu yawut yi amoon nañu genn màggal moo tax Yeesu demoon Yerusalem ca wetu benn ca buntu dëkk ba nag maanaam ci buntu xar ya am na fa bët bu tudd Betesda ci làkku yawut te ñu wërale ko ak juróomi mbaar ca suufi mbaar yooyu la jarag yu bari yu deme niki ay gumba ay lafañ ak ay laggi daan tëdd di xaar ndox mi yëngutu. bu ndox mi masaa yëngu ba noppi jarag ju ca jiitu wopp joo aman daldi wér ca saasa. amoon na fa benn waay bu feebaroon lu mat 30 at ak juróom ñett. bi ko Yeesu séenee mu tëdd te mu xam ne woppam ji yàggoon na lool mu laaj ko ne, ndax bëgg nga wér? jarag ya tontu ko ne, sang bi, duma am ku ma sóob ci ndox mi bu yëngoo, su ma ciy fexee dem ñu jëkk ma ci. Yeesu ne ko, jógal jël sa basaŋ te dox. ca saasa mu daldi wér jël basaŋam daldi dox. mbir moomu dafa daje woon ak bisu noflaay ba. looloo tax ba yawut ya daldi ne nit ku wér ka, tey bisu noflaay la te sunu yoon aaye na nga yor sa basaŋ. mu ne leen, ki ma faj moo ma ni jëlal sa basaŋ te dox. ñu ne ko nag, ku la ne jëlal sa basaŋ te dox? waaye waa ji xamul ki ko wéral, fekk boobu Yeesu dem na te nit ñu bari teewoon nañu ca barab ba. bi ñu ca tegee ab diir Yeesu dajeek moom ca kër yàlla ga ne ko, déglul, fi mu ne wér nga, bul defati bàkkaar ngir ragal lu yées lii dal la. noonu nit ka dellu ne yawut ya Yeesu moo ko fajoon. looloo tax yawut ya di wuta sonal Yeesu, ndaxte daan na jëfe noonu bésu nooflaay ba. waaye Yeesu tontu na leen ne, sama baay nekk na ba tey ci liggéey, kon man itam damay liggéey. baat boobu moo tax ba yawut yi gën ko wuta rey, ndaxte yemul woon rekk ci bañ a topp ndigalu bésu noflaay ba, waaye dafa wax it ne yàlla baayam la ba teg boppam yàlla. noonu Yeesu ne leen, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, doom ji mënula def dara moom ci boppam, li mu gis baay bi di def rekk lay def. li baay bi di jëf la doom ji itam di jëf, ndaxte baay bi bëgg na doom ji ba di ko won lépp lu muy def, te dina ko won jëf yu ëpp kéemaan yii ngir ngeen gën a waaru. maanaam ni baay bi di dekkale ñu dee ñi di leen jox dund gi, noonu la doom ji di joxe dund gi ñi mu ko bëgg a jox. baay bi du àtte kenn, àtte bi yépp jox na ko doom ji, ngir ñépp di teral doom ji ni ñuy terale baay bi. ku teralul doom ji teraloo baay bi ko yónni. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku dégg sama kàddu te gëm ki ma yónni am nga dund gu dul jeex te doo jaar ci àtte ba, ndaxte génn nga ci dee tàbbi ci dund. ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, jamono dina ñëw te agsi na ba noppi, mooy jamono ji ñuy dee ñi di dégg baatu doomu yàlla ji, te ku ko dégg dinga dund. ndaxte ni baay bi amee dund gi moom ci boppam, noonu it la ko maye doom ji mu am ko ci boppam. jox na doom ji itam sañ-sañu àtte, ndaxte mooy doomu nit ki. bu leen ci dara jaaxal, ndaxte jamonoo ngi ñëw
ju néew yépp yi nekk ci seen bàmmeel di dégg baatam tey génn. ñi daan def lu baax dinañu dekki dund ba faw, waaye ñi daan def lu bon dinañu dekki ñu daan leen. mënuma def dara man ci sama bopp, ni ma Baay bi di digale rekk laay àttee, te sama àtte bu jub la, ndaxte defuma sama bëgg-bëgg, ci waawi ki ma yónni dong laay aw. su ma seedalee sama bopp, sama wax du am maanaa, waaye keneen moo may seedeel, te biir na ma ni la muy wax ci man dëgg la. yéen yónnee ngeen ay ndaw ci Yaxya te seede na dëgg gi. man ci sama bopp soxlawuma seedees nit, waaye nag damay wax loolu rekk ngir ngeen mucc. Yaxya meloon na ni làmp buy tàkk tey leeral, te nangu ngeen a bànneexu ab diir ci leeram. waaye yor naa ci man seede su gën a màgg si ma Yaxya di seedeel. maa ngi def jëf yi ma Baay bi sant, jëf yooyu may def nag ñooy seede ne Baay bi moo ma yónni, te Baay bi ma yónni moom itam seede na ma. musuleen a dégg baatam te musuleen a gis xar kanamam, te kàddoom saxul ci yéen, ndaxte gëmuleen ki mu yónni. yéen a ngi gëstu mbind yi ndax dangeen cee yaakaare dund gu dul jeex. mbind yooyu nag far ci sama mbir lañuy wax, te bëgguleen a ñëw ci man ngir am dund. wutuma tagg yu jóge ci nit, waaye yéen xam naa leen, leer na ma ne amuleen ci seen xol benn mbëggeel ci yàlla. man ñëw naa ci sama turu Baay, te nanguwuleen ma, waaye bu keneen dikkee ci turu boppam ngeen nangu ko. bëgg ngeen ku leen di tagg, te wutuleen ngërëm lu jóge ci jenn yàlla rekk ji am. kon nan ngeen mën a gëme? bu leen xalaat ne maa leen di jiiñ dara ci sama kanamu Baay. Musaa mi ngeen yaakaar moo leen di booleek moom. bu ngeen gëmoon Musaa dingeen ma gëm man itam, ndaxte seedeel na ma. waaye su fekkee ne gëmuleen li Musaa bind, kon nu ngeen mën a gëmee samay wax?